mbokku Sénégal maa ngi leen di ndokkale ci weeru koor bi di leen ñaanal yéen ñëpp yàlla jàppale ñu nangu suñu koor bi yombalal ñu ko ñu ngi jublu ci élection législative ñu ñëpp d'accord woon nañ ni daaw bu ñu doon sànc Manko Wattu Sénégal que démocratie Sénégal ak liberté Macky Sall mu ngi ko doon menacé que la mu fi bëggoon samp mooy dictature familiale jël suñu ressource pétrole ak gaz ak famille am ñu jël Sénégal def ko seen poche fa nañu toll ba léegi gis nañ ko liste électorale yi naka la ko saboté gis nañ tamit ne candidats yi dañoo bari liste yi dem nañu ba 50 tey suñu démocratie nañu menacé ñu nag ñu jàpp waa Tekki kuy incarner la lutte démocratique ici dans ce pays depuis 1970 Maître Wade et le PDS kon nag ñu ñoo àndoon nekk Manko Wattu Sénégal tey ñu nag ànd ak ñoom nekk Wattu Sénégal pour défendre la démocratie loolu moo waral suñu alliance bi loolu laa leen bëggoon xamal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh